waaw alhamdulilah rabbil alamin dañuy sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur en fait soo gisee loolu am parce que je me dis que ne waruñu jaaxal parce que jaar nañ si ay groupes yoo xam ne on a fait des variétés et tout bon et publiquement dafa am ñoo xam ne variété bi daf leen neex ñenn ñi mbalax bi moo leen neex moo tax première partie damay def chaque jour damay def première partie bon après ñu soog a def mbalax mi quoi c'est juste ça loolu moo ko waral. waaw li ma seq ak ñoom mooy jàmm ak salaam. jàmm ak salaam ak bëgg ak modeste ñu nekk ñor sama jikko ma yor seen jikko et man artiste yëpp samay xarit la naa su may jouer soirée ñoom ñëpp dañuy ñëw jàppale ma et ça fait un plaisir tamit parce que la musique ça se partage dañuy partager que ni ñoom dañuy ñëw sama soirée damay dem seen soirée mu nekk affaire boo xam ne lu ma neex la mu nekk affaire boo xam ne vraiment Sénégal yëpp ñoo ko rafetlu quoi. parce que booy jouer soirée gisoo seen nawla artiste je me dis que ne toogaatal tuuti nga xoolaat sa bopp mu nekk lu ma neex loolu moom ça fait plaisir xam nga mooy liggéey la rek quoi parce que boo xoolee man ñu bëri de jàpp na ne dama bokk ci famille Faramareen et Mapenda Seck yar ma te Mapenda Seck liggéey na ak ñooñu ñëpp mu am timbre vocal boobu ak ñoom loolu du ma jaaxal quoi du ma jaaxal parce que tëju la rek liggéey ak gars yi ak staff bi parce que staff bi am na ñoo xam ne c'est des paroliers ñoo xam ne su may defar morceau ñooy bind ku mel ni Alaaji Mbay voilà moom doomu géwél la te xam na ce qui se passe yàgg na déglu ay way des fois moom may envoyé morceau na ma morceau bi jëlal morceau bi am na parole nangam jëlal parole bi bul dugalal parole bi bon noonu rek la ñuy liggéeyee c'est pour cela reprendre morceau yi du doon lu may jafe quoi et les musiciens tamit bon comme am naa habitude de jouer ak ñoom xam nañ sama timbre voix fan la nekk
xam nañ seen accord laay wooye et loolu difficile quoi pour man. di nuyu fan yëpp di leen gërëm parce que boo xoolee même soirée tey bi du loon lu ñu préparé c'est improvisé dañ ko improvisé nañ ko improvisé ay vers 8h 20h salle bu mel nii am public bi dañ koy sant yàlla loolu lépp liggéeyu ndey la ak barke Baye parce que man je me dis que ni chaque jour rek waruma tiit parce que waruma tiit mooy am naa yaay ju ma ñaanal am naa papa ju ma ñaanal te chaque jour maa ngi si leen neex te ña ngi may ñaanal. maa ngi seetaan My Sénégal TV.com lii mooy My Sénégal TV.com man maa law maa ngi seetaan My Sénégal TV.com moo xew ci jamono My Sénégal TV.com moo xew ci jamono peace and love.